présidence de la République président ci côté européen ko barak sa naka résidence réflexion victoire ko présidence de la République ci palais de la République présidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique situé dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 800 day palais xona yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor jaar 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat nu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kan la war doon ak fan lay woote salaamaaleykum waaw madame ça va na nga def fi ma doon tegtal man na photographe bi mu ne maa ngi ni Sicap Foire teg fi ma tegtaloon waaw moo tax loo muñ mu jeex sama ndey tala vendredi Sénégal moo tax dara jot a yàkkamti fii loo fi muñ mu jeex ndax wax dëgg yàlla màggal ñu ngi ko doon séentu ñaari weer ñetti weer ñeenti weer màggal nañu démb allo moo tax gis nga ku yebu rek leen lu ci nekk looy dugg nga duggee ja la nga xam Pape Loum ndeysaan istande salaamaaleykum mani Pape Loum allo Pape Loum mani yaa ngi may dégg moo tax gis nga màggal wallaay parce que démb de la ma xiifoon lépp de ci màggal gi laa ko profité lekk yàpp bay ma ci sànni moo tax bi daal sëñ Touba sëñ Touba liggéey na de allo waa stade waa man yaa ngi may dégg ah mani ndax yaa ngi may dégg màggali woon nga kon yow kay kon waxatoo dara foo daloon dama ni ndax yaa ngi may dégg wala déggoo ma Daaru Xudoos nga daloon man maa ngi woon Daaru Minam laa daloon kër wetu kër xalifa bi wallaay waaye keroog bernde yi dañuy jël rek di belangal keroog laa yëg yàpp gëlëm yàpp xar yàpp nag yàpp njàmmi jóob yàpp wu ne daal dana koy daal da ngay lekk ba yaay daw pom ji nag moom pom ju xonk ji pom ju bula ji pom ju son ji da ngay lekk bay bëgg a dee Tuuba neex na de mani Pape Loum stade waa man yaa ngi may dégg waa nii waa maa ngi lay dégg waaw kay xam nga lu ma lay ñaan mani waa gani waa boo toogatee àjjuma jot te woo téléphone danaa fexe nu la Marème Faye Sall wala Moustapha Diop maire Louga wala président de la République joxe enveloppe bu duun nga yendoo ko wax ji de dégguma ci lu bari waaye dégg naa Marème Faye dégg Moustapha Diop dégg enveloppe loolu de moom jot naa koo dégg moom dama ni maanaam boo bàyyee woote par àjjuma téléphone ñooñu danaa fexe nun la joxe ay enveloppe nga ni su ma bàyyee woote par àjjuma téléphone su ma bàyyee woote par àjjuma téléphone par téléphone àjjuma su ma bàyyee woote par téléphone àjjuma waaw kay dam ñooñu danaa la boole ak ñoom ñu jox la ay enveloppe di nga ma booleeg ñan ñoom ñooñu Moustapha Diop ak Marème Faye ak Macky Sall waaw kay ñu jox la ay enveloppe yu baax stade waaw nga baal ma waaye da ngay kàcc mënoo loolu da ngay kàcc de loolu de mënoo wuyu ba mani yaa ngi may dégg waaye maa ngi lay dégg Mara Dieng xam nga ko Mara Dieng xaritu Youssou Ndour Mada waaw xam naa Mada kay nee na moom it boo bàyyee woote àjjuma dina fexe nu mu la boolee ak Youssou mu yóbbu la Paris ñu faj nopp yi nga ni Mada nee na dana la boolee ak Youssou ñu yóbbu la Paris dana ma nu faj nopp yi nga noppalu dana ma boolee ak Youssou mu yóbbu ma Paris Mada mi moom gën a tuuti bu xol man pour man dana la boolee ak Youssou mu jox la enveloppe Paris lu ma koy wut ko yotu dara loo wuti Paris Mada de nu faj nopp yi la faj nopp yi nu faj nopp yi standes waat naa ko ci yàlla yaa ngi fawee loo xam ni loolu àdduna la de standes ngir yàlla demal Dantec wala principal ñu xool sa nopp yi baax na barke yàlla yaa ngi fawee sa bopp gis nga li ngay fa di ngay def nii boo ko màggataalee di nga sonn de noppay nit barke yàlla noppay nit baax na noppay nit de léegi Papa Loum duur ma ne de standes noppay nit Papa Loum nga dëgër bopp rek boo ko màggataalee ndax fa yow fi mu ne dem ñi dama tax nan ma dimbali faj ma te yàlla tax loolu dara nekku ci ñu faj la ngay dégg comme nit ñi mais nii nga bëgg a doxali nii loxo dana gën a gémmiñ baax na da nga ko réccu de Papa Loum waaye màggal gi nag neexoon na moom wax dëgg yàlla yàpp yu bari na te nag moo tax sëñ Tuuba kenn du moom man yaakaaroon naa ni màggal bi bu àndee ak mbas mi
sax taalibe yi duñ mën a yóbbu ko waaye la ilaha illallah Sëñ Tuubaa amul tànk gannaaw Papalum yàpp de moom daanaka suuf la fa rek yàpp de suuf